waaye itam boo dëkkee ci réew moo xam ni réew mu ñuy joxe exemple la da ngay bàyyi sa xel ci sa bopp parce que nagu njëngal moom la Cheikh El Hadj Malick di wax nee na ci nag la jekk nee na ci nag la jekk waaye jëkkul ci doomu aadama kenn fëx ñépp fëx ci nag la jekk waaye jëkkul ci nit nag moo tax ñuy wax ni alwaxsiyatu fadilatun lil waxs walakinaha radilatun lil insan waaw waaw rabe mooy ngëneelu rab waaye gàcce la ci doomu aadama waaw rabe mooy ngëneelu rab bu rabewul rek jaaxal nit waaw tëb fu mu warul a tëbe soow fu mu warul a soowe furtu fu mu warul a furtu loolu bu ko rab deful rek jaaxal ñëpp waaye nag mooy ngëneelu rab du ngëneelu nit waaw nit furti musibam la waaw wada ñu ni alwaxsiya fadilatun lil waxs walakinaha radilatun lil insan waaw waxtaana itam nun ñu bokk réew mi pour dimbale sunuy kilifay diine ak kilifay adduna nu dal rek nanu dal tuuti ah